Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Miss Saba. ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon yi leçon bu am solo lañu am nag pour leeral yenn baat yi nga xam ne ñenn ñi dañ ciy am jafe-jafe bu ñu bëgg a wax wala bu ñu gisee ñu bind ko muy here di tekki fii ñu nekk here ngay wax here bul wax here déedéet here r bi na nga ko bàyyi bul ko liir here mooy fii ñu nekk wala there foofu timbul wax there déedéet there mooy fële fi nga xam ne nekkuñu fa kon ñaari barab yooyu rek lañu am mooy fi ñu nekk nii wala fa ñu nekkul maanaam fa ñuy séenu léegi mu war a ànd ak baat yi nag ñeenti baat yi nga xam ne bu nekk rek ñaar la ñëwee mooy ci benn wala ci yu bari muy lan this muy lii te bu ñu ne lii kon mën nañ ko boole ak here muy fii danga naan here muy fii lu fi nekk bu dee benn this la ñuy wax ak lan that muy lalee comme que there mooy fële danga naan benn mbir bu nekk fële dañu naan that kon mën na ànd ak there bu dee yu bari la here mooy fii waaw yu fi bari yu fi nekk dañ naan this mu yii yu ñu mën a laal yu ñu war a mën a joxeñ comme que yu bari tim am na yoo xam ne du nekk fi ñu nekk day nekk fële dañu naan those mu mën a ànd ak there comme ni ngay waxee ne yële yu nekk fële mooy those are there nga xam ne yële ñoo nekk fële kon déglul bu baax this mooy benn bu nekk fii these mooy yu bari yu nekk fii kon mooy plural bi that mooy benn bu nekk fële those mooy yu bari yu nekk fële kon mooy plural bi waaye ànd ak loolu yëpp nan la ñu def ba jëfandikoo ko déglu bu baax ñu wax la ban verbe wala ban baat wala ban auxiliaire la ñuy jëfandikoo pour mu mën ñu dimbale pour ñu mën a jëfandikoo baat yii bul ko fàtte yomb na lool liñ ci jaar bari na lool muy verbe to be muy lan to be mooy nekk muy verbe être bu mu nee I am ci présent bi man maa di wala man la we are ci présent bi ñun ñoo di wala ñun ñoo ngi you are ci présent bi yow yaa di wala yaa ngi niki noonu you are ci présent bi bu dee ñu bari lay wax ak yéen a di wala yéen a ngi they are ci présent bi ba léegi ñoom ñoo di wala ñoom ñoo ngi he is ci présent bi ba léegi moom moo ngi wala moom moo di she is ba léegi ci présent bi moom jigéen goog moo di wala moo ngi it is ci présent bi mbir boobu wala rab woowu moo ngi wala moo di te nga wax ne dama ko tënk de déedéet nekkul ne dama ko tënk sax waaye liñ koy jëfandikoo moo bari léegi baat yi nu ñuy àndee ak nu ñuy mën a jëlee noun pour ñu mën koo jëfandikoo li tax ma indi verbe to be boobu pour nga comprendre ko ci présent bi rek laa ko indi nag bu doon ci passé bi tamit ñaari melo rek lay am muy I was nekkoon naa wala we were nekkoon nañu wala you were nekkoon nga wala they were ñoom nekkoon nañu niki noonu he was nekkoon na she was nekkoon na it was loolu tamit nekkoon na mais bu ñu jëfandikoo this ci fii muy here ak that ci fële muy there ak these ci yii maanaam yii muy fii ak those yële mu ànd ak there muy fële mënul ñàkk ñu indi yii nii léegi dama bëgg a wax ne lii sama téléphone la bu fekkee ne here laa jëfandikoo du tekki lii sama téléphone la li mu tekki mooy sama téléphone baa ngi nii bu fekkente ne this laa jëfandikoo li mu tekki mooy lii mooy sama téléphone exemple bu mu ne this is my phone mooy lii sama téléphone la waaye bu mu ne here is my phone mooy sama téléphone baa ngi nii déglul bu baax loolu mooy benn bi kon fii jëfandikoo naa ko muy here jëfandikoo naa benn nombre bi tim muy this léegi bu dee yu bari lan lay wax ndax here gi dafay soppeeku déedéet bu ma ne these are my bags mooy yii samay saag leen kon these
moom plural la day dellu ci they. These are my bags yii samay sac lañu dafa wuute nag here are my bags ba léegi muy yii samay sac maanaam samay sac ngi nii déglu bu baax. These are my bags yii ñooy samay sac. Here are my bags sama sac yaa ngi nii maanaam moo ngi nii booy joxe dara wala nga naan moo ngi nii here ngay jëfandikoo waaye doo jëfandikoo this wala that wala those wala this. kon andi nañu ñaar yooyu nga xam ne benn bi mooy this ci bu dee benn mbir ci fi ñu nekk nii ñu ne this is my phone lii sama téléphone la wala this is my bag lii sama sac la. This is Modou he is my friend kii Modou la sama xarit la. This is Anta she is my wife kii Anta la moom mooy sama jabar. This is Abdou he is my husband kii de Abdullah mooy sama jëkkër. kon bu dee benn mbir jëfandikoo nañ ko xam nañu ne this dina ànd ak phone muy téléphone mën nga wax this is my cat lii sama mus la. dina ànd ak dit mën nga wax this is Abdou mën nga wax ne tim this is Anta loolu mooy boo ne moo ngi nii maanaam moom la kon moom la nàngam boo bëgg wax nag moo ngi nii here ngay jëfandikoo indi is. Here is Abdou you are asking. Here is Abdou whom you were asking for. Abdou moo ngi nii mi nga doon laaj. Here is Anta Anta ngi nii. Here is my bag lii sama sac la. Here is my new card lii sama mus bu bees bi la. I bought it yesterday démb laa ko jënd. Here is the pen mooy big baa ngi nii. dégg nga bu baax équipe boobu mooy this ak this and ak here léegi niki noonu rek lañ koy jëfandikoo ci that mu ànd ak they wala mu ànd ak those di plural bi bu ñu ne they is nangam bokkul ak that is nangam. That is plus benn tur moo gën a neex li jënd si they is dinañu ñëw si they is nga comprendre bu baax fu ñu ko war a mën a jëfandikoo wala lenn ci nuñ ko war a mën a jëfandikoo. bu ma ne that is my new house mooy lale mooy sama kër gu bees gi. That is man gis naa ko man xam naa ko yow wan naa la ko. That is my new house lu ko wuuteeg they is my new house. They is my new house mooy sama kër gu bees gi fële la nekk. loolu lay gis nga comme here is ni nga doon waxee ne moo ngi nii boo ne they is day teg na da ngay présenter benn mbir waaye mën nañ ko bañ a gis. They is my new house gis nga sama kër gu bees gi moo ngi fële. That is my new house mooy lale mooy sama kër gu bees gi. est-ce que dégg nga bu baax wax yi ni ñu wutee. That is my new house sama kër gu bees gi fële la nekk dafa wuute ak that is my new house lale mooy sama kër gu bees gi. léegi nag bu fekkente ne those la tim comme ni ñu defee woon ak this ak this lañ koy defee ak that muy those are my rooms maanaam yële ñoo samay néeg yi. Those are my friends they are coming ñële samay xarit leen ñoo ngi ñëw. Those are my cats yële ñooy samay muus dégg ngeen kon those mën nañ ko jëfandikoo ci nit mën nañ ko jëfandikoo ci lu dul nit. Those are my cars yële samay oto lañu. lu ko wutale ak they are boo ko waxee wala they is li muy tegtale mooy foofa nangamam fa da nga koy présenter mais mën nañoo bañ a xam fu mu nekk. compliqué bi nga xam ne moo nekk ci they te nekkul ci here mooy they dafa mën a dem ba ci lenn loo xam ne sax mënuñ ko dégg mënuñ koo gis wala mënuñuy xam fu mu nekk. exemple ci mbir si abstrait loo xamante ni da nga ko yaakaar rek wala loo xamante ni dafa romb loolu maanaam bu ma ne there is no money in my pocket mooy sama poos amul xaalis. there is nothing in my pocket there is nothing in the room dara nekkul ci néeg bi. day googu nag des fois bul jàpp ne barab bu ñu mën a laal kese la mën nañu toog di wax nga ne ma loo bëgg rek laajal ma ne oh sorry there is no question. There is no question mu ngi mel ni dama ne foofa amul laaj fan laa wax ban barab laa wax li mu si jublu mooy amuma lenn lu may laaj. there is nothing to do today amul dara lu ñuy def tey gis nga there is nothing to do amul lenn lu ñuy def kon day moom moo xaw a gën a yaatu ndax dafay dem ci ba loo xamante ni xamuñ ko comme the bag is empty there is nothing inside sac gi dafa vide dara nekkul ci biir
yaakaar naa di nga comprendre dina xaw a compliqué bu fekkente ne yaa ngi koy doog déggee comme ni ma ko leeralee nii wala comme ni ñu ko jéemee di ko leeral nii ndax mën nga dégg yeneen leeral yoo xam ne mooy gën a jaar yoon wala moom ngay gën a neex a dégg ci keneen wala ci feneen mais pour ñu jaaraatal la ci wala ñu tënk la ko ci benn ne la here mooy fii there mooy fële benn mbir bu nekkee fii this la ñuy wax yu bari yu nekk fii this la ñuy wax benn mbir bu nekk fële that la ñuy wax yu bari yu nekk fële those la ñuy wax benn bu nekk nag balaa ñu koy mën a jëfandikoo dañu fexe ba xam verbe to be lan lay ànd ak ci present bi ci past bi benn wala yu bari loolu mooy li ñu indi woon tey pour leeral ko ñenn ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe si jëfandikoo baat yi tegtale fii wala yii wala yu bari yi wala benn bii ngeen àndum ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Class TV. Thank you so much. Bye.